alquran nag ñaar fukk ak juróom rek la ci tudd ñaar fukk ak juróom yooyu Isa ibn Maryam alayhi salaam ca la bokk. alquran nag da dul téere bi histoire dama koy wax jamono bu ne du téere boo xam ne taarix a ko tax a jóg tàmbalee sa bopp ba di nettali ba mu àgg lu ci ne xissa bu ne day seet la ko ci gën a itteel nit ñi mën cee jàngale dem leen jubloo jàngal mu tàmbalee ko foofu yemale ko foofu. moo tax kon bu ñuy nettali histoire Isa dana ci am lool ci alxuraan lañ koy sukkandikoo li ci des ñu nettali ko jëlee ko ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ koo jële woon ca téere yu jëkke Ibnu Kasir nett na ci lu bari ci moom laa koy sukkandikoo insha allah. waaye ma ne alxuraan nag am na ay aaya fukki maa ngi natt lu mat juróom-ñeenti saar yu bokkut yoo xam ne bu ci ne tudd nañu ca mbirum Sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam. waaye ci biir juróom-ñeenti saar yooyu ma ne am na ci fukki tomb ak ñaar yu fés yoo xam ne lu ci ne day leeral mbirum Sayyiduna Isa. boo ko defee loolu laay jëkk leeral ba noppi loolu dugg ci détails yi insha allah. bokk na ci li alxuraan indi leeral juddug Sayyiduna Isa mu juddoo ci ndey ci ludul baay. loolu suñu borom mi ngi ko nettali bi muy wax ci mbirum Maryam bi malaayika yi waxee ak moom ni ko suñu borom dana la may doom mu wax ni nan laay amee doom te jaxasuwuma ak góor. suñu borom ni ko noonu la ko malaaka bi xamal ko ni ko noonu la ko suñu borom dogale dana la may doom joo xam ne daal mi ngi tudd Masiix Isa ibnu Maryam dana bokk ci ñi nga xam ne ñu jublu lañu doon ñu dëgmal lañu doon ci àdduna ak alaaxira bokk ci ñi jege yàlla dana waxante ak nit ñi ci berso lalu liir dana waxante ak ñoom buy magum jëmm te ci nit ñu baax ñi la bokk. bi mu ko waxee bi ko malaayka yi waxee loolu nag ca la laaja ni waaw nan laay amee doom te mbindeef laalu ma ñu ne ko kazalika allahu yaxluqu ma yasha suñu borom mooy doxe noonu lu ko neex rek lay bind. isa xadee amran fa innama yaqul lahu kun fayakun lu muy dogal daal ci baatub kun fayakun la koy dogal. waaye alxuraan tudd na it ne loolu lii kat kiimaan la mooy juddu ci ndey ci ludul baay waaye nag buñ ko xoolee ci kàttanu yàlla nag lu mën a nekk la ndax génnul ba loolu lépp nag muy judd gi mu juddu ci ndey ci ludul baay wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu liir du tere mukk rek mu nekk jaamu yàlla bokk ci mbindeef yàlla yi. suñu borom misaal ni misaalum Isa moo ko aadama rek ñoom wala sax aadama kuy seet moo gën a yéeme ndax kii dafa judd ci ndey ci lu dul baay aadama moom dafa am yàllaa ko amal ci lu dul ndey ak baay jarul ci benn ci ñaar yi. loolu la alquran di wax ne inna masala Isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. misaalum Isa fa yàlla moog misaalum aadama rek ñoom ci suuf la ko bind ne ko kun fayakun mu daal di nekk. waaye alquran leeral na it ni am na ci béréb bu mu leeral la ni Isa waqante na ak nit ñi ci ba muy nekk ci lalu liiram setal yaayam ci dañ ko doon tuumaal wax ni it suñu borom moo ko def mu di yonent dénk ko julli ak azaka li feeg mi ngi dund. la suñu borom wax ci alquran ni qaala inni abdullahi aataani al kitaaba jaamu yàlla boo xam daal daf maa jox ab téeréem wa jaalani nabiyan def ma di yonent wa jaalani mubarakan aynama kuntu def ma doon ku ñu barkeel fu ma mën a nekk waaw feeni bi salaati wa zakati ma dumtu hayya mu dénk ma julli ak asaka li feeg maa ngi dund wa barram bi walidati ma doon nit kuy topp sama wajur wii walam yaj'alni jabbaran shaqiyan def ma doon kuy bandi bu def li ko neex doon ma it ku texee di wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. ñeenteelu li fës ci lu alquran tudd ci mbirum Isa
mooy leeral na ci béréb ne Isa kat yonente bi yàlla la di baatam bu mu sànni ci Maryam di ak leer gu bàyyi ko ci moom loolu mooy suñu borom wax ci aaya ba ni innama almasihu Isa bi Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhum minha naka noonu yàlla leeral na ni Isa kat du jomba nekk jaamu bi yàlla moom la wax ni lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun waaye suñu borom leeral it ni Isa maa ko yónni muy dëggal tawreet waaye di bégle it ci dikkuk yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu alxuraan wax ne wa iz qaala Isa bi Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad loolu incha allah buñ duggee ci détails yi dina gën a leer ci alxuraan leeral na ci ba tey ne Isa dafa woo bani Israil ci ñu gëm ko gëm li mu leen andil jóge ko fi yàlla bokk na ci li mu leen andil nag mu daganalal bani Israil lenn ca lañu araamaloon ci ñoom ngir yar leen dafa am loo xam ne suñu borom jublu leen yar moo tax mu araamal ko Isa ni leen loolee nag wàccee nañ leen ko léegi mën naa dellusiwaat loolu mooy wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un ndax dafa am yoo xam dañ ko araamaloon ci ñoom ngir mbugale leen ko waaye du woon lu war a araam définitivement loolu mooy fa bi zulmin min alladina haadu harramna alayhim tayibatin uhillat lahum su borom leeral na ci alquran ba tey ci yenn ci aaya ne yàlla moo ko xamal alquran téere bi xamal ko xikma jàngal ko tawreet ak linjiil loolu mooy wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injiila wa rasulan ila bani israil mu leeral it ni Isa andil na leen kiimaan gu jóge ci seen borom kiimaan yi mu leen wan mu jóge ci yàlla nag mooy daana tabax ci ban lu mel ni am picc wol ko mu daldi naaw ci saasi Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba docteur yépp tële ci ni mën si ko faj mu faj ko Isa daana faj siti Isa daana fekk ku dellu yàgg mu dekkal ko Isa daan leen wax la ñuy lekk ci seeni kër ak la ñuy denc ci seen biir néeg te loola doon lu sori ab gisam kon dekkal ku dee ak sos ak dund te mooy def lu mel ni njanaaw mu tabax ko wol ko mu daldi naaw ak puus ab dund te mooy wéral ay tawat ak xaybu wu ko sunu borom xamal te mooy la ñuy lekk la ñuy denc ci seen biir néeg ma leen ko leer loolu ay mujisaat la yoo xam ne buñ ko dajalee bu ñu xoolee ci yooyu rek la aju muy sos ak dund wala delloosi ak dund wala delloosi jàmm te jàmm ab bànqaas la ci dund ak nag won leen loo xam ni lu sori ab gisam la mu doon kiimaan yu sunu borom def ci moom muy ay kaawteef yoo xam ni bu sunu borom bindee ci ñoom ak ngëm danañu ca jaare ngir gëm waaye alxuraan it leeral ne am na ñenn nag ci bani Israil ñu ko wuy si ci woote boobu muy woote ba mu am ci ay saxaaba ay àndandoo te loolu mooy ba Isa demee ba yëg seenu weddi la leen ak ginnaaw bu mu leen wan li mu leen wan ci ay kiimaan lépp mu yëg ni weddi nañ la woote nag ni leen kan mu may jàppale nag ci woote bii may woote jëm ci yàlla man ansaari ilallah foofu la ko xawaari yoon yi tontu ne ko nahnu ansaarullah amanna billah washhad bi anna muslimun
kon noonu ko suñu borom dogale ci Isa la koy dogale ci yonent yëpp dogale ko ci bépp borom pas-pas fokk ko rek suñu borom dana ko dogalalal mbooloo mu bokk ak moom pas-pas boobee jàppale ko ca woote ba jël woote ba di ko jàllale ca ñañ ko mën a jàllale moo tax suñu borom ba Isa wootee ni ñan ñoo may dimbale ci sama woote bii ñuy woote jëm ci yàlla xawaar yoon yi ñoo ko tontu ne ko noonu ansarullah amanna billah wa ashhadu bi anna muslimun alxuraan biral na ci béréb ci fukkeelu béréb ne yahood yi jànkonte guñ doon jànkonte ak mbirum Isa ak sàkku guñ koy sàkku rey ak xiirtal sax buur bi ci rey ko leeral na it ndamu gu ñuy ndamu ci ni ñoom ñoo ko rey waaye suñu borom leeral laale ci biir ni kat yàllaa ko musal yëkkati ko waaye ñoom reyuñ ko salabuñ ko waaye yàlla da leen a jox niroleem daf ko nirole ak nit ñu rey kookee jàpp ni kooke la ñu rey jàpp ne Isa la ñu rey waaye Isa kenn rey ko loolu la suñu borom wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryam wa ma qataluhu wa ma salabuhu daal di wax ne rasulullah daal ne waaye nag reyuñ ko salabuñ ko walakin shubbiha lahu wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm ña cay woote it ñu ngi ci ay sikk sàkk lañ nekk waaye amuñ ci xam-xamu yaqin bu leer illa itibaa zanni wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi fukkeelu tom bi ak ñaar suñu borom leeral ci sàkku gi xawaar yoone yi sàkku woon ci Isa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi suñu borom wax ne hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i suñu borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isa ci barab leeral na ci ni dikkuk Isa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis penc mu wax ni wa innahu la ilmun lissaa am nañu jàng la alamun lissaa mooy mandargam bis penc la ak wàccam loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan jot leeral alxuraan leeral na ba tey ni Isa ginnaaw bu ko yàlla yëkkatee bis penc dana ko laaj ni ko a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la yaag sa yaay di leen jàpp yàlla bàyyi yàlla mu leeral it Isa weddi gum weddi loolu ni waxu leen ko subhanak maa yakunu lii an aqwala maa laysa li bihaqqin ni ko mukk man ne ko waxuma ko in kuntu qultuhu faqad alimta bu ma ko waxee xam nga bu ma ko waxut xam nga loolu waxuma ko alquran leeral na turu Isa aku mandargaam aku meloom ak aw dàkkentalam turu Isa ci alquran mooy Isa ñu di ko mandargaale almasih di ko dàkkentale ibnu Maryam aw meloom mooy abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaa ila Maryam wa ruhun minhu Isa turam ci ibraan mooy Yasuu seen su wow ñu di ko bind Yasuu seen su tooy lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi duñ wax ni mooy sababu kii sowe jaam ñi ci réer gi ñu réeroon waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dund bi Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax muy askanu Isa ibnu Maryam bintu Imran nag aw askanam bu ñu ko toppee dana dem ba jokk ci yonente yàlla Daawud alayhi salaam mu bokk ci sëti Yahuza kenn ci doomi Yaqub yéle Yaqub di ibnu Ishaq di doomi Ibrahim loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag tudd ci ko tudd tur yi waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd waaye lañu dëppoo daal mooy Isa ibn Maryam bintu Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonente yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza di doomi Yaqub doomi Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiya alayhimu salaatu wasalaam loolu mooy li nga xam ni nettalikat histoire dëppoo nañ ci ku mel ni ibnu Ishaq ak abul Qasim ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta
juddug Isa alayhi salaatu wasalaam. sayyidatuna Maryam ak ëmbam Isa alayhi salaatu wasalaam ci injilu Matta mu wax da cay wax ni Maryam dafa am ku ko daan labat ku ñuy wax Yuusuf an Najjaar. mu ni ba mu tollee ci di ko bëgg nag jëkk muy ànd ak moom jëkk muy sóobu bu wóor mu gis ne dafa ëmb. Yuusuf doon nit ku baax. lii may wax bible bi moo ko bind mi ngi ci ancien nouveau testament bi ci injilu Matta. mu wax ni Yuusuf doon nit ku baax bëgguta wuññi mbiram waaye mu dogu ci bàyyi ko ndànk ci suuf génn ca mu dogu ci génn ci. bi mu nekkee di xalaat ci mbir moom yi la ko am malaayika feeñu ci gént ni ko Yuusuf ibnu Daawud bul tiit mukk li ngay tiit ci soxna si amu ci ndax li mu ëmbi ruuxul xudus la leeru suñu borom la. dana am doom nga tudde ko Yasuwa ndax mooy xeet li peuplem ci seeni ñaawteef. ñu wax ni nag bi Yuusuf yeewoo dafa sant yàlla daldi continuer wéy nag di ànd ak sayyidatuna Maryam jërub dundam waaye ñu ne ko daal mën nga koo bàyyi ba mu am doom nga doon koo jël waaye loolu yi ko ëmbal daal du jógewul ci doomu aadama waaye leeru suñu borom la. suñu borom noonu la nettalee ëmb bi ni fa hamalathu fantabadat bihi makaanan xasiyan. nee na bi mu ko ëmbee dafa daldi randu dem ci béréb bu sori. Ibnu Kasir wax ni Maryam bi mu ëmbee daf ci am xat-xatu xol xam yit ne ñu bari ci nit ñi danañ coow tuumaal danañ yàq ab deram. Muhammad ibnu Isxaaq di wax ni dafa siiw lool ci bani Israil ne xale bu jigéen bee di doomi Imran dafa ëmb te ci jaamukaatu yàlla yi la bokkoon. mu wax ni am nañu ci ak jaaxle loo xam daal kër Imran daal ak niti njabootu Zakariya daal am nañu jafe-jafe boo xam ni kenn amu ko ci ñun jamonoonteel. nee na lenn ci naafiq yi tuumaal ko Yuusuf moom yi ni kii ko doon bëgg di ko déclaré ak bëgg ko moo ko def te fekk moom mu doon jaamu ko ci yàlla bu daan jaamu yàlla di ànd ak di moom nekk moom ci jàkk ji. loolu moo waral Maryam dem làqutu ji dem beru ji. loolu yi mooy maanaam li suñu borom wax ci alquran ni fa hamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. ba mu demee nag ba toll ci matu bi ko mat bi feeñoo mu wéeru ci ak ëkkub tàndarma xam na nit ñi dañ ko tuumaal te duñ ko dëggal mukk bu leen andilee doom rawatina nag mu bokkoon ci jaamkati yàlla yi ñi beru woon bokk ci këru nubuwa bokk ci këru diine yi gën a fës. loolu daal jaaxal na ko moo waral mu amee ci njàqare lu rëy ba àgg sax ci mébét ni aka neexoon ma deewoon njëkk tey wala aka neexoon ma bañoon a am. loolu moom la suñu borom wax ci alquran ni qaalat yaa laytanii mittu qabla haadha wa kuntu nisyan mansiya. aka neexoon ma deewoon njëkk lii mbaa sax ma bañoon a am. waaye foofu mu mébéte loolu ci wetu ak tàndarma gi lañu wax ni ca la ko Jibril wooye fanaadiha min taxtiha alla tahzani woo ko ci ronam ni ko bul jàq ndax suñu borom defal na la ak dex ci sa pegg muy dex goo xam ni karaama la ci saasi la ko la ball dex gu daw di ko ëkku tàndarma boobu mooy den det boo ko gësamee dana la indil tàndarma ju tooy nga lekkal te naan te dalal sa xel. nit ñi xam sa mbir ak ñàkk ko xam du la wàññi dara
bu ñu waxante bu ñu la laajee nag bu leen tontu nee leen dama nesera woor tey ba du ma wax fexeel ba noppi rek nee leen du ma wax kenn tey ñoom nag dafa bokkoon ci seen koor ci seen sharia bu ñu wooree dañuy bàyyi wax bàyyi lekk loolu wax Xataada moo ko wax ak ñoo As-Suddi ak Ibnu Aslam waaye ñun ci suñu sharia bii nag dañ cee sib ko woor di ci boole di ñàkk a wax woor ba tax doo wax dañ ko sib ci suñu sharia Isa mi ngi juddu ci dëkk béréb bu ñuy wax Baytul Laxm Bethléem ci bisu talaata di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre comme ni mu saxe ci taarix wax gi Isa waxoon ca bersu ba Isa bi mu juddoo soxna si jël ko ñëw ci nit ñi dafa nekk mbetteel ci ñoom mbetteel nag mën naa indi ay tuuma ñu ne ko yaa uxta Haaroon yow mbokkum Haaroon maa kaana abuki imra'a saw'in ñu ne ko yow de sa baay du woon nit ku kàccoore sa ndey di du woon ab caaxaankat loolu la suñu wax ne fa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu yaa Maryam laqad ji'ti shay'an fariyan mooy mbir mu rëy mu màgg mu ñaaw di andi nga ko ñu ne nag li tax ñu niroole ko Haaroon di ko yaw ta Haaroon na dañ koo niroole benn jaamukatu yàlla bu bokkoon ci ñi dàq jaamu yàlla ci seen jamono ba Maryama daan géngeeg moom ci mën a jaamu yàlla mu tuddoon Haaroona moo tax ñu di ko wax ne ko yow mbokkum Haaroona lu tax nga defee am ñun déedéet Haaroona benn waay bu kàccoore la woon ñu jublu ko ñaawal tax ñu ne ko yow mbokk rakki Haaroona mbaa magi Haaroona loolu Saïd ibn Jubayr moo ko wax am ñu ne déedéet Haaroona mi ñu ci jublu mooy mbokkum Muusa dañ koy niroole ak moom ci jaamu yàlla Ibnu Kasir wax nag ni ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab bu di al-Qurazi jóom na ci wax gi mu wax ni Maryama mii mbokkum Muusa la ak Haaroon ci askan ndax diggante Maryam ak Muusa ak Haaroona ay siècle ay at yu bare bare dox diggante bi am na ci xadis bu wér ne Maryam dafa amoon mbokkum askan mbokkumum bokkal mu tudd Haaroon loolu xadis bu indi ko ndax imam Ahmad nettali na jële ci jaare ko ci fa mu koy jaar ba àgg ci Mughira ibn Shu'ba mu wax ni yonente bi daf maa yónni woon Najraan daanaka chrétiens yi jóge woon Najraan sax ñoo gën a sabab njëlbeenu Ali Imran lépp wàcc di wax ci mbirum Sayyidatuna Maryam mun Najraan googu ba ma fa yónnee dañ maa wax ne ma yéen li ngeen di wax seetlu ngeen ko waay yaa ngi wax yéen a ngi jàng ci seen alxuraan yaa uxta Haaroon te diggante Muusa ak Isa diggante bi kenn xamul lu toll ay ati la nee na ma jaaxle del ci yonte bi wax ko yonte bi ne mënu leen woon a xamal ne leen dañu daan tudde seeni yonente ak nit ñu baax ne leen jëkkoon seeni doom nga xam tëg fa rek ni kee lañ ci jublu mbokk Muusa ay turandool Xataada ak ñeneen wax ne daanañu bari lu ñuy tudde turu Haaroona woowu ba wax nañ ne am na benn néew buñ doon jullee lu mat ñeent fukki junni nit teew fa ñoo xam ñoom ñëpp Haaroona la ñu tudd kon tur bi Haaroona moomu mën naa bokk ak Maryama benn baay bekk moom ndey ak baay waaye fekk dañ koy tuddee Haaroona mi nekkoon mbokkum Seydina Muusaa waaye seen diggante mu sori na lool kon hadis bi lim tegtale mooy dafa amoon mbokkum askan mu tudd Haaroona siiwoo nit ci ak jaamu yàlla ak mbaax moo tax ñu ne ko maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiyan yow de bokkoo ci dëkkoo foo xam ni daal lii seen màndarga la waaye nag ñu tuumaal ko rek ñoo def Ibnu Jarir wax na ci ab taarix xam ni dañ koo tuumaaloon Zakariya muy ko yar yonte yàlla Zakariya ci boppam lañ tuumaaloon ni moom moo ko teg loolu yi moo ko ëmbal
ba bëgg ko rey mu daw bañ ko dabee mu dem ba jub ak garab bi xar mu dugg ci biir waaye seytaane jàpp ca catul mbuma ba tax ñu xar garab ga ba xaraale ko ci digg ba moom lañu rey noonu moom Zakariya mi jur Yaxya am ñu ni Yuusuf ibn Najaar moom lañ ko tuumaaloon moom mi ko doon bëgg ba mu daataan leer lañ ko tuumaal ni da ko doon bëgg far def ci loolu yi waaye du wax ji bare yeddeel yi bari jaaxle yi bari ñu di ko laaj nangu wuta tontu waaye mu joxañ leen doom ji ñu gën a merati nag jàpp ni leen di gën a sabote ni ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan nan la ñuy waxante koo xam mi ngi nii di ab liir tëdd ci berso bi foofu nag la suñ borom ñëwee ak kàttanam wax lu Isa mu ni leen inni abdullah man mii jaamu bi yàlla laa def maa joxub téeréem def ma di yonent def ma may ku ñu barkeel fu ma mën a nekk dénk ma julleeg asaka li fekk maa ngi dund wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan kon wax ji Isa jëkk a wax dafa bëral ni moom jaamu bi yàlla la muy ak njaamam la jëkk a saxal ba noppi ñu ci te mu doo ko caa teg daa di wax ne suma borom jox na ma ab téeréem def ma di yonent te yàlla de ak nubuwa du ko jox ku demee noonu yi ñu wax ndax kuréel ci yahood yi dañ daan wax ni wax ju ñaaw daf ko ëmb ci jamono yi bi rek ñoom lañ daan waxe ci sunu bon laanahumullah yàlla seetal ko ci loolu ñu wax ni Maryam siddiqa la ab doomam ji ab yonent la bu bokk ci ulul azmi ñi gën a doon tànne fi yonent sax ci la bokk moo tax mu ni waja'alani mubaarakan aynama kuntu te mooy fa mu mës a àgg moom Isa di leen di woo ci jaamu yàlla wéetal yàlla ba mu ne dénk ma julli ak asaka li fekk maa ngi dund it loolu mooy mission bi nga xam ni mooy liggéeyu jaamukati yàlla yépp muy taxaw ci àq yàlla taxaw ci rafetal si diggante jaam yi loolu mooy liggéey bi jaamu yàlla yépp war a liggéeye waaye zakat jooju mu waxit nag ñu ni wax ni làmbowaale na laabuk setu bakkan ci jikko yu rafetul yi làmbaale it setal alal ci génnee la ca war a génn jox ko fuqaraa yi ak génnee ca àqi gan ñi ak di la ngay dundee la njaboot gi yëpp bokk na ci tathiirul amwaal muy setal alal yi daa cee te nga wa barran bi waalidati ma doon koy topp sama wajur wi wala may xale jabbaaran shaqiya ndax def moo doon jabbaar te mooy kuy ñaaj def lu ko neex def may ko texee ni daal ni wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan Isa ak yaayam doon ñoom ñaar ñuy kiimaan ci kiimaan yàlla yi ñu borom xam-xam histoire yi di wax ni Isa bi mu demee ba am juróom-ñetti at la ànd ak way juram ñu dem ca haykalu Suleymaan ca baytul muqaddas foofee lañ ko dugge néegu góor mu tudde ko Isa bi mu demee ba am juróom-ñetti fan juróom-ñetti fan la ko way juram mi waaye yaayam yóbbu ca haykalu Suleymaan ñu duggal ko néegu góor mu tudde ko Yasoo comme ne ko Jibril digale woon ba ko koy bégale Isa màgg dund ci ron kaaraange ndeyam ñu sori lool Baytulaaham ga mu juddoo woon ñu dem ci benn tund muy ab dëkk bu kawe bu am ak dal ak sécurité am ndox mu neex lu yéeme la ndax aw tund la wax ba noppi tund wi en même temps mu am béréb bu lu mel ni aw xur ba ndox mu neex man faa nekk mu fassiroon yi nag tund woowu yi alxuraan junju wax nañ ci ñeenti wax yu bokkul ba ci jëkk mooy dañoo wax ni mooy Dimashq waxu ñaareel bi am ñu wax ni mooy Ramallah ci Palestine ñetteelu wax bi am ñu wax ni mooy Baytul Maqdis ñeenteelu wax bi nag am ñu ni déedéet Misra lañ ci jublu
wax jooju mujj jooju nag muy misra jublu ji moo dëppoo ak li dikk ci injilu Matta mu wax ni Isa mi ngi juddoo ci baytulahmil yahudiya ci jamono yi buur bu ñu wax Hérode bi mu juddoo nag dafa am majuus yu jóge ca penku ñëw Jérusalem laaj ni waaw ana ki fi juddu fan yi mooy buuru yahudi ndax ñun kat gis nañu biddiwam mu fenk ca penku yooyu ñëw nag ngeen siyaare si ko buur boobu ñuy wax Hérode bi mu déggee wax jooji dafa cee am njàqare mook waa Jérusalem ñëpp mu dajale mbooleem kilifa yi dajeetukat yi mooy ñiy gëstu ko te nekk tomb ak boroom xam-xam yi laaj leen ni leen Isa fan la war a juddoo Masiix fan lay juddoo ñu ne ko ci Baytulaham lay juddoo Hérode moomu daal di woo majoos yi ndànk ca suuf wóorlu xibaar bi ak biddiw bi ni mu feeñe daal di leen di yebal ca Baytulaham ngir ñu gëstul ko xale bu juddu mun leen bu ngeen ko gisee ba mu leeral leen ma ko ma ànd ak yéen siyaare ji ko comme ñëpp waaye bi ñu ko gisee ñoom ba dem ba gis Isa ba joxe seeni hadiya dañoo wëlbatiku suñu borom feeñu leen ci gént ni leen bu leen demaat ca Hérode ñu daal di wëlbatiku jaar beneen yoon dem ñibbi lii injilu Matta moo ko nettali ba ñibbee seen réew Hérode moomu gis ne majoos yi dañoo woyefal kàddoom dañ koo xeeb moo tax mu mer daldi ni bépp xale bu juddoo ci Baytulaham ak la ko wër am ñaari at jëm suuf lu ci dara ci ñaari at jëm suuf dañ ko rey Yuusuf daldi gént ci biir gént ñu xamal ko ni ko jëlal xale bi ak yaayam te daw dem Misra toog fa loolu moo waral Yuusuf jël Isa ak ndeyam daw dem Misra foofee la ñu nekk toog fa sax fa ba Hérode moom mu faatu bi mu faatoo mu feeñuwaat ko moom malaayka mu feeñuwaat ko ci gént digal ko mu dellu Israël waaye bi muy dellu it mu dégg ni doomu Hérode moomu ñu di ko wax Archelawu moo fa wuutu baayam mu ragal ci lam doon ragal ci baayam moo waral mu dem fu ñuy wax Jalil promesse bi ñuy wax Jalil dem ci dëkk bu ñuy wax Nasira googu mu dëkk fa nag foofu la ñuy askanale nasraan yi Nasira mooy dëkk bi Isa dëkkoon foofu yi ci Jalil moom la ñuy askane nasara yi loolu daal mooy gàttaluk li injilu Matta nett li ci mbirum demuk Isa ak yaayam ca Misra te mu dëppoo ak rab boobu bu alxuraan tudd wa aawaynahuma ila rabotin daati qararin wa maid rab boobu ju ñu doon nattable te ñii wax ni lii la ñu ne lii la ñu ne Misra yooyu laa wax ni moo dëppoo ak li nekk ci injilu Matta allahu alam Isa boobu muy jógee Misra di ñëwaat mi ngi toll ci juróom-ñaari at foofu nag la màgg ci xéwal ak xikma wax nañu ne bi mu demee ba am fukki at ak ñaar la ànd ak ndeyam ak Yuusuf moomee ñu dem Baytul Maqdis ngir aji fa ci ni ko sharia bi nekk ci taw di déglee ba ñu ne ba jeexal seeni ñaan ñu wër ko gisuñ ko ñu dellu seen barab jàpp ne dafa ànd ak bañ ne ba ci dëkk ba fekkuñ ko fa ñu am ci jaaxle lool di ko gëstu di ko wër di ci sonn ñu ne ba am ñetti fan ci lañ ko fekk ci haykal ba mu nekk ci digg borom xam-xam ya di weranteeg ñoom ci sirrub nubuwa ñu yéemu lool yéem nit ñëpp ci laaj ya muy laaj ak tontu ya muy tontu ak fu ngoneem nga xam ne sax tàmbalee ko te jàng yaayam yedd ko lool ni ko li nga nu teg con yi mu ni ko nag xamal nag ni liggéeyal yàlla nag moo jiitu liggéeyal ñaari way jur
daal di ànd ak ñoom dellu Naasira taxawaay bu rafet ci li ko war ci way juram muy sayyidatuna Maryam comme ni ko suñu borom waxee wa barran bi waalidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. dañuy wax nag ni histoire nag nettalikat yi histoire dañuy wax ni taarix nag ginnaaw bu mu amee fukki at ak ñaar waxaatunu dara ci mbirum Isa ba ni mu amee fanweeri at ba nubuwa gi ñëw. kon incha allah dërsi bi ñu jëm ci la ñuy tàmbalee ci risalatu Isa alayhi salaam bi mu amee fanweeri at di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak jariñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.